waa nijaay sa bopp bi moom bëgg dem dong laa ko taan. fees ni bi jaaw. damay jëm sama gisoo yeesaay dama koy bëgg a tent ndax jimaat gone sax. nijaay nag bu ko teen nag. xam nga ne sa bopp bi bëgguma muy bëri bi jaaw. dama bëgg nekkaat xale delluwaat samay 20 ans. di mag la di. mooy yow bëgguma loolu. kooku lu dara yaay booy. waa nijaay bu loolu jàlloo. nijaay damaa bëggoon ñu waxtaan. ba jàmm la. parce que bi ñëw na de nijaay. waaw merci yow defal nii rek ma woon la. fi mu ne Tabaski joojee laa bëggoon ñu waxtaan ndax ëmp la woon ni coronavirus bi fi ñëw feebar bi dafay taxawal lu bari suñu liggéey ji taxaw na lu bari activité yu bari taxaw na ba suñu bërëbu liggéeyukaay ba fi mu ne nii maa ngi nii samay poche du dërëm bi su nekk dërëm moo ngi nii dërëm ala baax na nga ko diis yàlla rek. loolu dëgg la de mais yow lu toll ni Tabaski nijaay nga Tabaski nga ma wax de ma war a saru jaaga ja sama morom ñu nga am fi la xari jaar fi la bay jaay nijaay xam nga ni loolu duma ko nangu. Salut bébé naka ma. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. naka mu. waaw mais yow naaje nga yow de. man damaa xaw a occupé rek si biir loolu moo tax. loolu la kay mais instant bi war nga mën a dem marché heure marché. waaw damaa bëgg a dem marché de. waaw xam nga jox la dépense bi. tey moom tey dafa tàng tey. dafa tàng lool waaw. non dama bëgg tey nga dem marché nga ci xoolal ma fi ginaar yu baax nga toggal ma ko tey envie ginaar laa am. yow kay toggal rek ma ñëw ma dem marché toggal la duggal la ko ba mu baax ñëw toggal la ko togg bu amul fenn. waaw man de noonu laa ko fas yéenee defee nag. Nijaay nag yow xamoo ko la neexal wax ji daa bëgg a bari la gis nga Nijaay xam nga laa bëgg nga xam ko. gis nga Tabaski bi ba ñu ma ci dara dégg nga li ma la xam ne gestionnaire bi ñëwul. xam nga ma nag wax naa la ko nag. yow man a yow ba fii léegi. waaw mbaa fu ko raw sax ba ñu ma ci dara. soppeeku nga de Tabaski bi damaa war a jaaga ji def ba mu baax wax naa la ko nag foofu laa xamante nañu. demal rek daa mel ne Tabaski seen rab yi day yeewu wala li nelaw seen dañ koy yeewu demal rek am naa ngi sa kanam wallaay lu waay ren sa loxo lay naaj xaaral ma toog nii sax waaye fii sax dama fee mënul a toog te maa ñëw dem grand place bi xaaral ma jóg la dem grand place bi fii moom dama fee mënul a toog ñii rek mel ni Tabaski bi seen rab yi day yeewu yaa nii dem grand place mais ma rek man dugg sama dugg bu baax ñëw toggal la togg bu amul fenn. waaw Thiat. papa. yeewu nga. maman. yeewu nga. yéen a ngi toog. waaw maa ngi ñëw dem école. ba yóbbaale nga sa masque. waaw yóbbaale naa mi ngi sama saag. yaa ngi dem. waaw maa ngi dem jaay. sax tey nga war a wàcc. tey moom 11h laa war a wàcc. waaw ok waaw maa ngi dem. waaw xaaraale ma sax yoon boobu sax laay dem. waaw ok. mais bébé bul yàgg de da ngaa tàmm di yàgg marché. Sidi sama téléphone bi newul foofu. waaw day branché waaw dafa vide kay ndax sànq si net bi laa newoon. macha allah man damaa jaaxle nit ñi de ci net bi la ñuy nekk ay kilifa ne ci net bi di dàggasante am na yoo xam boo leen ko defee xale yi di seetaan bu ñu màggee si yéen la ñuy roy nañu rafetal affaire yi ñun ñëpp a bokk ndey ak baay diina ji benn la waaw xaw ma jug sax xëppoo ji parce que man instant ma xaw a tàng réew mi dafa tàng trop. alhamdulilah macha allah ñëpp nga fi paa bi mère bi ñëpp ngi jàmm baax a baax alhamdulilah nekk waa kër gi ñëpp ngi jàmm ak nekk jàmm. waaw Aïcha yow laa waxal dama mën a nga nuyu bëgg dëgg mën ngaa nuyu. yow gisuma la. gisuma la nga may wax wax ma la waxoo lu bon li nga sol lii li doomu kilifa war naa sol lii lii sama papa aay na la ba son bàyyi li ngay sol kenn xamul lii ñax la kenn xamul lan la nii Aïcha laa waxal yow Aïcha. gisoo dinaa la xamal benn affaire gisoo sama soli sa yoon nees est-ce que yaa ngi may dégg. te na njëkk tey na mujj tey nag su may romb ngay wax sama affaire. yaa ngi dégg li ma lay wax bu baax bu mu ñaarat nag ñàkk jom bay bëgg a dee sa sikkim bi dima sax boos buus ñàkk jom bay bëgg a ma nga lii maa jaaxal bu leen wóor di leen conseil ñi lay xas ba wax si sikkim bu bomb bi ba wax si sikkim bu bomb bi yaa ngi wax dëgg de baax naa ko peña. est-ce que woon na mënoon dara waaye bu ba amoon dara. woy kër gi moo tàng est-ce que nekk kër gi kese la sax waaw tàngaay bi du ma rey si biir kër fii laay ñëw na jëm sama gars yi xam naa dinañ fi ñëw dëkk bi dafa tàng trop boo sangoo nga tàng boo sangul nga tàng bu yàggee sa yaram bi day sappi sax
da ngay sangu ba set. salaamaaleykum ñu ko. waaw na ngeen def. bàyyi si jàmm bu baax. naka tàngaay bi. tàngaay baa ngi yéen si kaw bu baax. si kaw bu baax. sant yàlla rek. yéen si jàmm bu baax. ko yàlla muy bind saaru nit ñi mel ni ba léegi man da su ma namee ñi fi dëkk ba yàlla naa di fii laay tabaski jël ko la ilaha illallah moo kon yi ñu ngi am ba léegi e kon jaww ji li fi nekk jeexagul de ñu ngi wàcc de beegee wala yu jigéen la ñuy gis de an gara ismala fasa waxtana amame jenara fe fojo guddi gi da ngay bugg a nelaw soo laalu ndox sa yaram bi sax doo mën a nelaw te ma ñameewu ma ndox sangu bu bari boobu duma ko mun bu yàggee sa yaram bi day sappi sax lii moom métti na trop tàng na de Dakar moom daanul tàngee nii moom. ma sa waji rek yow xanaa gewal nga léegi. teel ma sa loxo bi yow coronavirus bi di rey nit ñi nga bëgg maa jox sa loxo xaw ma foo jógee ak sa keseñ yi. yow su ma la daw war nga maa daw. dinaa la daw kay. yow kenn xamul fu ñu jógee ah ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk si dëkk bi ay nekk ay géwél yow buñ la daw waroo ñoo daw. xamoo fu ma jógee. man de xam naa fu ma jógee yow soo xamul fa ma jógee ma wax la fi ma jógee léegi. yow foo jógee. bu ma fontoo de te nga téye sa keseñ yi lii di mel ne ay pepp dugub ñoo ci nekk. ñàkk jom ah. bul ma jege de. dama ne fii laay toog nag boo bañee ku la jege da nga fii jógee. yow nga fekk sama buntu kër ma jógee. jam yow mbaa da nga xamul ah. bu ma tàngal de. dama ne nii laa koy dóoree tàngal ma xamuñu dañ jigéewel xamuñu ay xeex yi. waaw tàngal ma. mais daal yow demal rek ñàkk nga jom lool. yaa ngi jënd dugub de bul daw. yow bu doon woon. billaahi bu doon woon lañ ma quarantaine. kon dinaa lay wan sama doole. da ngaa yaakaar ñu gëwël mu wayaan rek lañ mën ñu ngi am nañ ay jaan am nañ ay affaire yoo xam ne xaa mbaay billaahi yow ku ñàkk jom nga. doon woon luñ ma quarantaine woon ni kon jaayante naa. 40 la. baax na rek ñàkk jom. yow looy raga ñu ngi mel ni jigéen yow est-ce que saxoo ma faatu wala mbaaco sax. yow ñàkk nga fayda de man yéen géwal yi seen mbir wóorul dara. yamal foofu nag. ngeen bëgg yëfu jigéen torop. yamal foofu laa yow sa jaay gi li si nekk sax est-ce que kii la. te war nañ laa xoolaat de. ñàkk nga jom. lu ci ne. ata yow mii. ku ne na génnee. di leen yaakaar tabaski bi ak boy sax doo ko yori. yow may ma. ngay war si dëkk bi di ñaan rek nit ñi di liggéey. asalaamaaleykum. ma tax xamoo jabar. waaye xanaa ku leen di nuyu ngeen mën ko fay. waaye kii na ngeen def ngóor. yaa ngi si jàmm bu baax. waaye ñu xam looy def nuyu ma. wuy ma yow feebar bi nu ma lay joxe sama loxo. loxo dafa soppeeku nga de. waaye kii daa jarul jox loxo laa wax. mu yow. ñoo la war a daw wala yaa ñu war a daw. yow mi yaa soppeeku yaa soppeeku de. naa la fàttali démb de. loo may fàttali. ba ngay ñëw benn caay moo la topp daa fàtte loolu noonu. caay boobu de l'essentiel naa ko. càll ko lii nu mu doon. tailleur bi moo ma ko ñawal barki démb kese ngay wax fii lan. ñàkk fay da bëgg a dem naa may. dama ne téer bi caleçon la ñawar yow sa caleçon gi nga doon sol moo dem ba collé wu mu commencé bàyyi. téer ba na ñawal la sax.